ni ñooñu ñooy ay patriote. te combat bi nga see 2 jours dama laa jël nga woo Birame Souleye Diop ci combat bi. waaye Birame Souleye Diop sax na puus na le na puus man lijjantiwuma leen yee te parce que man munu ma fi nekkal waaye yow am na yéen yoo xam ne guy gi affaire u saraxe la Birame Souleye Diop teel sa weccet waaw man maa kii sax di yow guy gi yow fii ku ma fi tudd da ngay am coow wala doo am coow. ñëpp a koy TikTok. mais su Birame Souleye Diop bëggoon maa ko may bës nii rek mais maa koy kii sax naan ay non dig naa la 5 bolok mais xam naa ni gars yi pare wuñ waaye ñii pare wuñ waaw te fii nag békke bu du fii du man nangu yéeneen fi maa ngi fi dinaa nañ dawal ku fi sàcc alalu jeunesse ma génn yàq la loo xam moo wax sax fii ku fi sàcc alalu jeunesse bi barki Serigne Touba Mbacké dinañ ko digaale de fii nii amul ay patriote amul tous amul ay kuñ monté si ay posok doo leen tous doo leen dara waaw mais bu est-ce que mérito nga lii tey ak ni nga xeexee projet bi mais lii dafa am na loo xam ne guy gi dafa ñaaw am na loo xam te nii dafa ñaaw ay affaire ay ubbil kii kañot boycotté ak li nga daj ci projet bi ak li ma daj ci ko bañ nan ma si yóbbu kaso su ma demoon prison la laay wax mais man su ma téewoon sama bopp bañ a wax si ay dara bañ a xeex projet bi est-ce que dinañ ma yóbbu ay cybercriminalisation mais xoolal li ma la wax rek guy gi. maa ngi lay dégg bu baax te xam naa ci dara man. mais man yërëm Ousmane Sonko moo tax sax ma dugg si projet bi ak li Ousmane Sonko daj di sant Guy Marius Sagna bu baax a baax samp yo kooku mooy patriote. Guy Marius Sagna mais xoolal ba mu méttee ba métti ñu war a yóbbu Ousmane Sonko prison di ko jaay doole. Guy Marius Sagna moo ñëw kottu Ousmane Sonko man image boobu moo tax ma bëgg Ousmane Sonko ñi gars di ko dóor ay pompe à gaz. Ousmane Sonko nekk gaynde man looloo tax man looloo ma dugaloon si projet bi. mais du ay patriotes yi ñii duñu ay patriotes. gars yi gëmuñu Ousmane Sonko gëmuñu sax projet bi maanaam seen yëfu bopp rek seen poos. dëgg yàlla combat bi waroon nañu la ubbil kañot jàppale la. ndax sonn nga ci daj nga ci ay coono ba nga naroon cee dem police. keroog sama kanam convocation bi ñu lay woo c'était devant moi. kon yow mérito wóoli ci dëkk bi. luñ wax buuni jeunesse bi luñ wax buuni patriotes yi. moo tax bi nga daanoo lan nga dégg mbëru patriote yi ñoo daanu. waaw te kenn jàppalewu la. non mooy loolu mbëru patriote nañ na Tafa mbër mooy mbëru patriote ndax moom ngeen ubbil kañot man bu la. waay ay kii ñàkk sa. Lamine nag man neexul mais lay man soo ma bàyyi la. bul bàyyi bu bul ma sa bàyyi. non Lamine baa ma bàyyi. non bu du ma bàyyi nga bàyyi. toogoon naa fi ne damay bàyyi. bul ko def nag bul ko wax sax. mais Lamine lii mënul nekk Lamine. góorgóorlu bu. c'est tit ah. gars yi wax dëgg yàlla xaw ma kan moo tooñ bu mais wax dëgg yàlla mbër bi daan bu tooñ nañu mais léegi imagine toi léegi yow yaa ngi ko daan mu wëlbati ko jiiñ ko patriote yi mel na ñun ñoo doon bëreeg moom ñun ñoo ko daan quoi surtout Birame Souleye Diop mais bu tamit yow tamit c'est asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di béggee di leen jox seen yéeguwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacké di seetu sëñ Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla dogo ci mooy tawfeex bu baax a baax ku ci am jafe-jafe rek da ngay jokkoo ak moom ci numéro téléphone boobu ci suuf mais day ñaan tamit day li si xaar mais bu wax dëgg yàlla nag bu ñun daanuñu la quoi vraiment bu ñun daanuñu la bu ñun bëréwuñoo ak yow wala yow problème mu kañoon nga am quoi ah mais yow xanaa lii dafa kon te yàlla tax da nga doon xeexal projet bi te yàlla tax pour bëgg réew mi changé mais changement boobu am na léegi nga bëri ji ñu taal la nga bëgg a ñëw sipi ko patriote yi naan gëmuñu projet bi ay Basir ay kii nu mu tuddati Birame Souleye Diop du tous affaire yi non bu billaay yàlla dalaa toppewul dara rek mais kon di nga laal ci 72 heures yi moom vraiment wax dëgg yàlla parce que ñun daanuñu la ñun bañ na ko ba yow lañ doon supporter wax dëgg yàlla defet bi daf ñoo metti man jour boobu bi nga daanoo daf ma metti parce que li ma si gën a metti mooy paa boobu war la woon daan quoi bu ak seen niveau fi mu toll ci réew mi ah nga ñëw yow man paa bi xaw ma dalaa dóor nga daanu xaw ma ngelaw loxo bi moo la romb nga daanu man xaw ma jour boobu da ngaa doyaloon ci combat bi rek ne xaaral ma yebbee ko quoi
mais après yow nga ñëw bi bëgg ñoo jiñ affaire yi naan patriote di gëmuñu par projet bi tët wala projet bi yow pour yow sa victoire dafa bokkoon ci projet bi quoi ñun lan lañ ci man même yow buñ la tijjiloon cagnotte sax da ngay daanu jour boobu parce que gis nga lii lan la ci cagnotte man non bu yaa ngi ñuy fooyee yow buñ la tijjiloon cagnotte bi lan la man ci sa defet yow lan la ci man waaw baax na man wax dëgg yàlla nit ñu noppee nii ba jiñ ñu sa defet nii surtout Birame Souleye nag moom yàlla baax na barki démb jëmm ji toog muy Masamba mii. waaw dama feebar. kan ma dem ma yónni ko. kan moo feebar yow. man maa feebaroon. waaw. bi ma feebaree. gars yi laaj ma ginaar pour ma tuur deret ma ne ko demal nga jëndali ma ko mu jëndi ginaar bi ñëw ma ne ko ray ko ma ray ko ma laal si deret bi affaire bi sedd ma yónni ko sama jànk ko ne ko demal yóbbu ko saraxe ko. ku lekk ginaar boobu xam. ginaar gi daa jógaat di dox. ah. waay day duuli yow da ngay duuli. vidéo yaa ngi tey ma la kaa woon. envoyé ma vidéo yi. barke sëñ Saliou vidéo yaa ngi nii. envoyé ma vidéo yi. ginaar gi daa jóg di dox te dee na ban sedd ban ko doon yóbbu barke sëñ Saliou. waaye yow mënoo fen rek. man yow léegi nii kay xaaral kay kii kay mi ngi ma koy yónnee léegi nii. xaaral ma wan la rek yow comprendre la sax. man ko yow dimbali ma ngir yàlla yow yaa ngi vidéo yi. ama beneen téléphone boobu xola yaa ngi gis deret baa ngi nii. waaw. Yaay Fall wax dëgg yàlla yow Yaay Fall yow sama xarit nga parce que fan yee passé daje nañ Pikine waxtaan nañ quoi yàggul waxtaan bi yàggul sax mais tase nañ Pikine wax dëgg yàlla Yaay Fall nag yow tamit nag Yaay Fall nag yow man dama laa bëgg man dama lay bëggee quoi mais nag Yaay Fall wax dëgg yàlla na ngay reyee ginaar jël deret ba allahu akbar nga rey ginaar bi jël deret bi xawma loo si liggéey après ginaar bi jig non Yaay Fall bàyyi suñ xel li ngay fay yow tamit nag Yaay Fall tega réew mi la fi nekk kenn mënu ko wax kenn mënu fee stressé parfois da ngay am envie stressé wu mais doo ko man lu ngay reyee ginaar ba bare yow tamit ginaar gi jug di dox baax na li may jeexalee mooy yaay boo paree nga uti jurement di ko barkeeloo yaa ngi dégg di ci naan bu baax a baax bu baax la quoi dina la dimbali ci yenn yi yow ak Bou Siteu bu yow tamit boo amatee combat del naan rima parce que day baax ci seen kii parce que keroog sa defet bi dafa nooy daal yow tamit bu yow booy paa bi nii la def loxo bi nga sëgg daanu loolu yow dóor bi dalu la nga daanu mais del naan rima del barkeelu ci rimaay bu baax a baax bu ko defee dina la dimbali mais photo bi dama gis fan yi gars yi di ko wëndeel ñu ne ni président Ousmane Sonko waru woon a ànd ak ki photo waru ko woon a rendre hommage waru ko woon a delloo njukkal et cetera parce que premier ministre la quoi mais yéen bu fekkee président Ousmane Sonko waru woon a photo ak boy bi xawma nan Matar Mané su ma juumul waru ko woon def léegi d'accord léegi pa bii nii nga xam ne moom 2010 2011 xawma 2012 fii la yoroon xeeram taxaw ci mbedd Ndakaaru yi jàkkaarloog takk der yi moom xeer bi yi mu yoroon yi daanaka mën naa ne xeer bi moo ko yóbbu assemblée nationale ba mu nekk foofu noonu président assemblée nationale parce que tey xeer boobu mu yore jàkkaarloog état bi fi nekkoon ci la amee ndam ba mën a toog assemblée nationale nekk foofu président assemblée nationale léegi xale bii nii tey moom nekkul président assemblée nationale nekkul maire nekkul député yorul benn ndombal tànk te soxlawul loolu moom li mu soxla woon mooy Sénégal libéré wu ci buumu njaam gi ñu nekkoon te mu am ay milliers am nu mu tuddati Matar Mané yoo xam ne ñu ngi woon ci xeex bi te kenn xamul leen kenn gisu leen ci réseaux sociaux yi kenn xamul seen tur ñoom saa yu dëkk bi soxlaa dañuy génn taxaw suñu paree dañuy delluwaat nekkaat ci seen bopp silence dañuy dund quoi léegi ñooñu noonu tey jii bu ñu demee ba buumu njaam googu ñu Macky bëggoon a takk ñu dagg ko est-ce que ñoom yelloowuñu hommage kii joxuñu ko benn ndombal tànk mais dañ koy delloo njukkal du moom kese la ñuy delloo njukkal waaye képp kuy jeunesse su Sénégal te doon xeex pour combat bii nii rek yow yaa ngi ci biir cant loolu ak ngërëm li parce que noonu la ko Ousmane Sonko waxee
léegi ngeen ne Ousmane Sonko waru ko delloo njukkal mais Macky Sall mi delloo njukkal Moustapha Niasse ba jël ko teg ko ci assemblée nationale te moom xeer la yoroon wala xeer yi moom du benn nu mu tudd waajooyu Moustapha Niasse xeeru jamaa la yoroon booy bi yor xeeru lan xeer la rek ñoom ñaar ñëpp ay xeer la ñu yoroon te kii dañ ko récompensé jox ko ay ndombay tànk te booy bi joxuñu ko dërëm Ousmane Sonko du koy maye xaalis yéen xam ngeen ko pro moom du maye da ngay ñëw kay mu photo yow jaajëfal la waaye du la may dërëm te booy baa ngi nii du génn mu ne pro jox na ko xaalis du ko wax parce que pro joxu ko léegi yow lan la quoi lan la yéen daal li ngeen doon nangul Macky da ngeen ko bañal président Ousmane Sonko te bokk kaay bokkul ñun nag sa waay dinañ sant dinañ gërëm xeer boobu booy bi yoroon moo leen fi jëlee bu dee da ngeen a bañ nag président ba Ousmane Sonko am reconnaissance ci ñooñu nga xam ne ñoo doon taxaw di xeexal Sénégal moo xam ñi ci faatu la moo xam ñi ci ñàkk seeni cër la moo xam ñi ci seeni liggéey yàqu la moo xam ñi ci yàlla na dimbali sax ba dara jotul leen ci waaye ñooñu ñëpp tey ñoo libéré Sénégal tey ba ñu mën a am lii ñuy amakus néew te yaakaar ne ci kanam la jëm dañ leen di sant di leen gërëm kuñ ci xam dinañ la delloowaat njukkal jaajëfal la te woon la ne la gaynde nga jàmbaar nga ndaxte dafa amoon jamono joo xam ne xeex jafe woon na am na jamono joo xam ne taal sa micro di wax jafe woon na am na ñoo xam ne ci àll ba la ñuy amee fitu wax waaye buñ duggee ci biir réew mi dañuy làqatu et pourtant jamono yooyu yëpp de ñu ngi fi woon di ko jaayante quoi defuñu ko woon pour après ñuy wane de dañoo ngand wala ñun ñoo fi appoon fit wala ñoo fi defal li mais ñun man benn si man am na jamono yoo xam ne maa ngi doon génn fii di def ay vidéo mais man leer na ma ne si ay risque kese laa nekk parce que à tout moment lu nekk mën ngeen koo gis mu arrivé ma ci mais dama ne du ma bàyyi te du ma dellu ginnaaw tant que ñii fi nekk ñu ngi fi di ñu def li ñuy def man ba boo sama bakkan na si def mais damay jàkkaarloo ak ñoom te noonu ma amee woon engagement bi noonu la ko yeneen jeunesse yeneen ndaw amee woon ñii ci façon bu nekk lañ ko doon defee yàlla may ñu si ndam ñuy sargal ak di jaajëfal xale yooyu noonu ngeen ne déedéet du ci dal da ciy dal tey Ousmane Sonko message bi mu lancé nii moom mooy lan jeunesse boobu noonu jàkkaarloo na Macky Sall yor seeni xeer ba jëlee ko fi même jeunesse boobu ñu ngi fi waat tey jii nguur gi fi nekk nii te yàlla du am te yàlla bu mu am bu ñu bëggoon a doxalee li Macky Sall doon doxalee nguur jeunesse bi yoroon xeer yooyu ñu ngi fi waat toog te bu boobaa dañuy génnaat jàkkaarloo waat ak ñoom loolu moom conscience bu nekk ci boppam la te xam na ko carrément reconnaissance boobu la Ousmane Sonko am ci ndaw ñi moo tax mu leen di jaajëfal ngeen ne du ci dal da ciy dal nag ngeen may ñu suñ jàmm voilà bugguma nekk fii nag di kii quoi temps yi opposition bu bees bi soof ngeen ma trop ci seen détails bëgg ngeen lu génn ngeen détail mooy ministre yi kenn ku ne yaa ngi dem ci site internet yi da waxaale ay contrat di signé bàyyi fi influenceurs yi tiktokers yi patriotes yi loolu tegewut fenn bu leen fontoon nit ñi ñun du ne kenn yàlla nuyu na la te gisuñ ko bu leen fontoon nit ñi waaw yow El Malick xam nga patriote influenceurs yëpp xam nga leen Birame Souleye xam nga ñëpp Waly Bouña xam nga ñëpp su ngeen leen recruté wu da leen a neex bu da leen a neex ñun nag bu leen neexee sax ngeen jël yëpp banu fi ñun li ñuy def ñu ngi koy def ñu ngi liggéey ñu ngi sant yàlla du dëgg waaye bu wax defee dañ koy wax. léegi nag wax bi dama xamul kii ko wax lim ci jublu exactement maanaam mooy ministre yi dañu war a recruter ay tiktokeur wala ay youtubeur wala ay influenceur comme de manière générale quoi maanaam bu fekkee wax bi loolu la quoi man comprendre ma daal man comprendre ma parce que ñun ñoo taxawoon di xeex loolu ah ay député ay ministre u Macky Sall di jël ay tiktokeur ak ay yumal mu tax di leen fay ay xaalis ñu nekkal leen ci réseau yeeg yooyu Pape Malick Ndour bu ci mujj yàggul dara bi muy fay ay 150 000 ay personnes dégg ngeen bu yàggul dara ñu ne leen Mimi Touré rapport épinglé ne ko fi muy jël benn ñaaxarañ loo di ko defal ay contrat wu 15 millions pour ay affaire publicité xaw ma nuñ koy wax ay xaw ma ay affaire lan quoi contrat pourquoi ñu war a jël ay tiktokeur ay influenceur di leen defal ay contrat ay ministre de ministre état bi quoi mais liggéey état dafa am yoon quoi dafa am nu muy doxee quand même mais du yoon ñuy jël ay tiktokeur ay youtubeur ay influenceur di leen defal ay contrat ay ministre pour lan parce que ñun dañoo ànd ak état bi dañu war a seddu quoi man noonu laa ko gisee non ñun xeexuñu woon pour seddu ñun xeexuñu woon pour ñu après ay ministre di ñu recruter di ñu defal ay contrat man de maa ngi tuub mais ministre bu ma woo di ma proposer ay affaire contrat wu ay jàppale ma ak ay lii wax dëgg yàlla dinaa la taaj fii wax sa tur te kàddu gi dinaa fexe ba président Diomaye jot si képp ku recruter nag ma fi romb quoi man dugguma si ay recrutement dugguma si ay defal kenn ay xaw ma niñ koy waxee
xawma nuñ koy waxee noonu quoi voilà ku ci nekk nag am nga sa xalaatu bopp mais jàpp naa ne loolu du yëf du xalaatu sax nit du waxu sax nit ay waxu ministre yi dañu war a recruter influenceurs yi pour lan ñu leen di recruter pour lan mais tamit am na yoo xam ne sax ay warul jëm kaw sax man la suma waay warul sax wax warul sax jëm kaw warul jëm kaw parce que loolu du yëfu nit pourquoi recruter pour lan ñun kay liñ doon def dañ ko doon def pour suñu réew mais après nag bu lépp sottee nañ leen bàyyi ñu liggéey bu fekkee dañu dem si ay site internet di fa fay ay contrat pour seeni liggéey ci lu jëm ci seen liggéey mais loolu seen liggéey moo laaj loolu mais pas di recruter ay influenceurs comme affaire yooyu noonu man d'accorduma si loolu à propos boobu d'accorduma si man nag affaire publicité xam naa ko mais ay recruter maanaam da nga utiliser moo recruter ay influenceurs quand même pour lan loolu saa li nga wax noonu bu dee façon bu dee lu nga wax noonu loolu nga si jublu mooy ministre yi di recruter ay tiktokers rek ay yooyu noonu di leen defal ay contrat man d'accorduma si loolu quoi voilà quoi kenn ku nekk am nga sa liggéey nag na nga nekk ci sa liggéey mais di xaar ay ministre di la recruter moom d'accorduma si loolu de en tout cas sama xalaat la nag d'accorduma si quoi voilà. ñaanal opposition bu bees bi. opposition bu bees bi. ako tàmbali nañ. di leen ñaanal opposition bu bees bi. nañu opposé. tali bi yaatu na. Recoro Moselle yaa ngi fi. Liif yaa ngi fi. Këram na leen yaa ngi fi. barricade yaa ngi fi. ñu leen ñaanal ñu dund lool ci jàmm ak salaam. yaa na yàlla def. waaw vraiment c'est un plaisir Tafa rek ba jus Rima yéen waa Sénégal entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi jus Rima le tudd muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux lépp di 100% naturel 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg jus Rima 100% naturel gingembre ci gingembre ba am na ananas am na citron ak ndox dong nga cay dem 100% corossol ba moo daxati 100% corossol ba fu ñu ko yóbbu du taxaw ndax am na meew ak ndox dong nga cay dem jus de tamarin Rima jus de ditax ba jus de buy ba fépp fu ñu ko yóbbu jus de buy ba du des buy 100% naturel waaye jus Rima bissap ba naanaa lañ ca def ak naturel jus Rima 100% naturel bissap blanc àndandoog ananas lépp naturel jus Rima 100% naturel suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10 wala nga bind ñu mail ñu livrer la en quantité wala nga dugg suñu site www.jusrima.com suñu mail jusrima naturel@gmail.com. Yaram Mbacké fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox. waaw fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar di fasug néew kattan ndax dafa amoon genn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro di jàngoro ak néew kattan sëñ bi fabu fas jox ko fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la ko mën la biirun baarun sa xit mujj boo xaaf jana fa day gàllaaj gu yéeme fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ baara sëñ Sidil Muxtaar nag moo ko daan joxe waaye day fasu goo xam ne fasu néew kattan la mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kattan ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara fas gii waxtu ko nit takkee mboolem jafe-jafe ci néew kattan bu mu amoon moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kattan donc ci gën képp a koy toj day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko day fasu néew kattan gu yéeme waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ waaw ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna waaw xaatim bi nag moo fas gi ñooy ànd waaw ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja
takk léegi gis léegi ndax jàngoro néew kàttan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yi waaw day fas goo xam daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.